kii nag benn paa la woon ak doomam chaque jour mun xëyee dañuy dem ci àll ba dem bay ji ba benn instant ñu dellu si waat un jour ñu dem ci àll ba di bay rek doom ji gaynde di nga xeeñ quoi ni nga gaynde di xeeñee noonu rek mu woo papa ji papa mu ni ko gaynde ak may xeeñ mu ni ko moo doom waxal gaynde du xeeñ kenn bu dee dara fa fi nekk waxal mu ni ko dara waaye gaynde ak may xeeñ doom ji daw bàyyi fa paa bi di toog ba gaynde gi tiim ko ñëw ba gaynde gi tiim ko rek martaat yi rek paa bi jug daw dugg ci biir kër ga lan demee ñu xëy si waat booy bi nin paa bi ne ko doom waxal bu fekkee gaynde da lay xeeñ rek waxal ma teel laa ñëbbul si gaal la gaay non franchement bii sentir ma ko amoon ngeen ni retiré naa benn junni perte ngeen benn junni dee na ay ca ci dem non bii benn gaal la woon waaw gaal gi lii ma wax la histoire réelle la nag maa ko fekkee gaal gaa ñoom Youssou Ndour rek ñoom Viviane nag ñoom Kumba Gawla ñoom ñëpp a ci yéeg ne dañuy dem Barsaq dégg gone yi ne dañuy dem Barsaq ne dañuy dem Barça mel ni Barsaq waaw xoolal ñu ne dañuy dem dëgg la xoolal gaal gi 5 dof nekk yëpp ay dof lañ ñu leen di yóbbu ñu dem ba ci digg géej ga dem bay waaye seen lamp Espagne nekk fa nan Espagne ngi nii ñoom Youssou nekk fa ñoom Viviane na Espagne ngi ñu leen xam nga léegi lan la ñu xool leen ne léegi lan lay loolu bëgg ñu leen waaw wàcc leen ñu raxas gaal gi génneel njàmpe bi yow ana saab bi yow dëppal gaal gi ñu dëpp gaal gi raxas ko nag daf maa yóbbu sama dof ba sa dof bii nga wax daf maa yóbbu sama dof ba maanaam benn punkali dof moo nekkoon suñu koñ dof bi moom daa judd rek punkal dof bi nan la nekkee ci koñ bi bàyyiwul kenn ku génn mu dóor la ba ngay bëgg a dee ñu ni nan leen ko jël yóbbu ko fan dof bi nan leen ko yóbbee fan takk ko médecin bi jël benn piqûre boo xam ne ba nu xoolee largeur bi toll na man ñetti médecin yi ñoo ko téye jëmale ko ci dof bi dem ba koy piqûre rek dof ba daw maanaam jug rek tëbali leen ba mu leen tëbalee jël na affaire bi dàq ci leen maanaam médecin yi nekk fa di daw di dugg fu nekk ba làqatu fenn dof bi fekk leen fa jox leen ko ne am yéenay dàq neexul neex na waaw kon ñun jël junni neex na wax leen ne neex na ay ca junni ay ca nañ ca dem dafa am ñetti dof yoo xam ñoo bokk benn néeg bi ñuy fanaan ñu tëdd ba guddi jot ñu bëgg a jóg bëgg a taal sondeel bi ci biir loolu bëgg nañ taalaale benn cigarette tam benn béré almet dañu am léegi nag ñuy xalaat nan lañu war a def nee nañ ñu laaj kenn ki mu ne non bu ñu taalee sondeel bi cigarette du tàkk ki def non bu ñu taalee cigarette bi sondeel du tàkk léegi nag dof bi léegi seen ki nga xam ne moo leen xaw a tane tuuti nee na moo leen xaw a tane ni leen taal leen sondeel jël daal di taal sondeel bi yónni kenn ko dama wuti briquet yow kooku dem wër ku ma dajal salaamaaleykum grand amoo briquet de almet la am mu avancé dajawaat ak keneen salaamaaleykum grand yoroo briquet mu ne ko noonu almet laa yor mu avancé ñëwaat man wër naa ba sonn ñi ma gis ñëpp ay kenn yoru si kii briquet ñëpp ay almet la ñu yor ki ci des ni ko yow almet a dàq taal yow dëkkite da ngaa dof dëgg yow almet a dàq taal adama dem wëri almet dem ku ma dajaloon tamit grand yoroo almet nga ne ko noonu briquet laa yor mu avancé dajawaat ak keneen grand yoroo almet nga ne ko briquet laa yor mu avancé ñëwaat man wër naa man tam ba sonn ñi ma dajal ñëpp briquet lañu yoruñu almet rek seen ki la nga xam ne mooy nee na mooy seen chef li yéen xëy ma bëgg a yëpp wala da ngeen ma bëgg a fonto yow xanaa xamoon ne briquet mën a taal xanaa xamoon ne almet mën a taal léegi fay leen sondeel bu ñu tëdd